poften wa ñaari dom ñaari dom poften hmm nga tek ko ci souf hmm bu ci nek nga ci tek ci sa tank hmm nga beus be mu toj hmm ni mu toje non bepp liggey bu mu son nek sa yaram dejna dejna ana lolu yomb na lolu koy passé na yomb yalla mo ñu ne kep kuma sak rek ci mako def deugal na tegal nako fofu limu wara dundé ak limu wara fajo ñun ño bëgg kay di fajo lu joggé Amérique wala lu joge France mais en tout cas liñu wara fajo fi ci Afrique yalla tegal nañ ko suñu wét ñun ñoko jémul xam ñoko jémul gess ñoko jémul top wala indissant deug la voilà mag bi néna su fekké né yow da nga japp ke né da nga umu sa activité sa lepp bloqué vraiment lo djublu rek da ngay gis né daf buntu yi da fay teju nga bëgg ubbeku bëgg am alal bëgg en tout cas réussite ci sa walu liggéey mu ne demal fo xamantene dafa am ay garabu poftan waaw nga for juroom ñaari xob xobi poftan yi xobi waxuma doomi waaw xobi mais nga for juroom ñaari wante juroom ñaari do ko for ak sa loxo ok na leer han juroom ñaari do ko for ak sa loxo da ngay jël benn bant ngay jam ok ngay jam xob yi nga bo jëlé benn bant bu sax bu ndaw bo jamé xob yi daf koy duggu mu teyé voilà nga top nonu ngay for mais juroom ñaari xob yi tamit nga liñu wax toujours lu bax du yom deug la juroom ñaari xob yi tamit boy xol na nek ay xob yo xamantene dañoo jaaxaan am nga bo xolé doom xobi ci garab poften bi amna partie bi fété ci souf amna partie bi fété ci kaw ci kaw maintenant do mais xobi buñu wodé ci souf amna ci yom dañuy jaxan am ñom dañuy depp wa parce que bu deppo da fay am ben reud bu nek ci dig ki ci dig bi ci manam jaru yaxla ben comme sidit wala té am jaru kawar yu ndaw da fa am sidit ci ginaaw mais partie bi fété ci kaw da fay lisse wa bo moy bu ratax bi partie bi fété ci kaw moy bi ratax donc bi nga xamant da fa teud partie bi fété ci kaw moy parti bu ritax bi nek ci kaw manam xob bi defeno dal voilà bu defeno waaw donc nga jam ko ak bant nga gis benen nga jam waaw ngay woñ bi mu mat juroom ñaari xob yo xani yep dañu defeno won bi ng koy jam voilà waaw juroom ñaari xob yoyu soko jele nga def ko ci benn nga indi ko ci benn neek manam ci ker dal nga wer ko ci ker waaw ng koy wer ci ker pa ci naaj waaw boko wéré be nga xamné légui wow na nga xamné soko debbe mu mo nek sunguf dina nek sunguf waaw nga debb ko bu wowe nga debb ko mu nek sunguf sunguf bobu nga tibbu touti xorom nga def ko ci ndox nga sango ndox mi bo umu won di nga ubbe ko be nga xamné ubbe ko nga waaw inshallah mag di moko wax kon na gañi mom comme dañuy né dëkk bi dafa dëgër nañ dem ci poftani yaakaarne da nga umu demal séti poftani dem nañ dem quartier Pape Diaw fofu mom ku fa ñew da nga doyal wa inshallah kon nak quartier Pape Diaw falox waaw allez kon nak sama commune Mali Konda mom ñakul poftani mom waaw benen numéro 3 mag bi neena su fekke ne dafa am lula reer sa jur dafa reer waaw wala dañu sacc sa xaaliss wala dañu sacc sa or lepp lo xamantene dang ko reerle mune demal ci garabu poftan nga dag ci fleur yi moy tortori waaw nga dag ci touti nga def ko ci ben sagat nga tak ko ci sa ndig waaw mune soko defé fleur yi amul lim lo ci dag rek touti rek nga tak ko dag ko ci sagar nga tak ko ci sa ndig soko defé bala ñetti fan ki bala tortori yo di wow ci sa ndig li nga reerle won di nga ko gis di nga ci jotat d'accord lolu amna solo han passé na am solo ko kay kon nak mu ngi non te do ak accuser kenn kay te do accuser kenn xana ngay xamni diw ko jëlone en tout cas do accuser kenn mais en tout cas di nga jotat ci li nga reer deug la donc fleur de poftan nga dag ci def ko ci sagar tak ko ci sa ndig fekk ya ngi reer le dara mu ne bala fleur yoy di wow ci sa ndig li nga reer le won di nga ko jotat di nga ko gis deug la machallah benn bu mujjé bi ma wax nak mu ne su fekké ne dafa am nit ko xamantene dafa taggo ak sogam li ñi wax dof waaw mu ne même su fekké nit ki bi mu dofé mat na téméri at mu ne nañu jël ñenti doomu poftan
ñent xobu poftan xob les feuilles ni ñi jël ñent xob xob bu nek nga jël nga bind ci basmala 7 fois manam bismillahir rahmanir rahim 7 fois soko jëlé soko bindé ben xob bi nga taf ko ci jeub bi ñaari côté bop bi nga taf bu nek ben xob ak ci ginaaw sur la nuque nga taf ci ben xob nga jël ben sagar nga takko ko ci su ko ci teyé ñett fan su fekké né dof bi du problème drogue motam mu dof dina wër ba ñepp xamné wër nañ foy bu nek nga tan ci bismillahir rahmanir rahim non dang koy bind ngay bind bismillahir rahmanir rahim ci foy bi fatiha do bind fatiha bi yépp ah ok mais basmala bi rek ngay bind bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim bo ñent foy yépp mat wa ñent foy bu ci nek nga bind ko ci juroom ñaari yoon 7 fois wa nga taf foy bi bu ci nek ci ñaari côté bop bi d'accord à droite à gauche devant ci front bi ak ci ginaaw nga taf ci xob yi nga tak ko ak ben sagar su ko ci waji baye suñu fexé be ñu mu bayiko ci ñetti fan dina wër ba ñepp xamne wërna il faut essayer non man dam bu ma fi joggé trad de praticien lay doom en santé mentale je serai un trad de praticien en santé mentale gis nga ni bi rek départ la ah non ma docteur lepp ngi ci gantax gi lepp ngi ci ndeysan lepp ngi ci gantax gi ño ñaka djublu ci ñom rek kon li lañ leen indi lon tay kon nak ñi leen jox tal rendez-vous